لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله ومن شدود عم السنة لا إله إلا الله بسم الله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون لا إله إلا الله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لا إله إلا الله سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي barke borom Tuubaa mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi yéen ñi safoo seen site internet TS TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar nuyu bi ak ziar bi ñu ngi jiital saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir suñ borom tawféexal ko tubb ko kattan dëgëral ay jéegoom balim naa la liggéeyal maamam ju baax ja mu defe ko nu kawe njort del seeti nañ ci seen plateau talaata yi maam Cheikh Ibra Fall ngir waxtaanee ci kan mooy Cheikh Ibra waxtaanee ci pas-pasu Cheikh Ibra waxtaanee ci Cheikh Ibra diggante Cheikh Ibra ak sëriñ bi lépp nag di xewee ci TS TV mu mel ne tey kiñ ci dalal ngir mu xamal ñu kan mooy Cheikh Ibra ak doxinam ak pas-pasam ak digganteem ak sëriñ bi muy sëriñ Mor Ndiaye ñëpp xam ko muy ab gëstukat bu mag ci yoon wi wante tamit muy ab gëstukat ci doxinu Cheikh Ibra ak pas-pasu Cheikh Ibra ak lan mooy jéego yi nga xam ne moom la Cheikh Ibra jéego te ku ne war ko ci roy kon sëñ Mor ñu ngi lay nuyu te di la ziar te di la dalal ak jàmm ci plateau bi bismillah bismil xadimi barke ba ji màgg ji alhamdu wa sukuru li sayxina wa wasilatina wa kulliyatina hunna wa hanna aji màgg ji borom Tuuba wa ahmaduhu ala baadihi wa baabina fi xudwatihi maam Cheikh Ibrahima Fall lambu faalu kamaalu abal taqiyi sayidi rijaalu subhaana man liya tajalla fi safar sannata jaysasin wa xibtu saa safar xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar xarajtu yowma sabti raabi'a safar li xidmatil muxtaari afdalal basar ginnaaw ban santee sëriñ bi julliwaat ci maam Cheikh Ibra di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatu am li tarixil muridiya mu yàgg fi lool ci barkeb sëriñ Basiiru ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi mu defe ko lu kawe njortam ci barkeb doole xaside yi waaye di ñaanal suñ Cheikh jëmb mu fi toogal maam Cheikh Ibra di ñaan maam Cheikh Ibra kàttanal ko ba lim yéenee liggéeyal maam Cheikh Ibra maam Cheikh Ibrahima Fall dëbb ko kàttan ba lim yéenee liggéeyal maam Cheikh lépp maam Cheikh Ibra defal ko ba mu kawe njortam kon suñ Cheikh liw noo ngi nuyuwaat mboolem murid yépp waaye di nuyu mboolem kuy bëgg lu baax tey wër lu baax di def lu baax te jëme ko ci sëriñ bi waaye di ñaanal mboolem murid yépp rek tawféexi sëriñ bi ak ndimbalul sëriñ bi di ñaan sëriñ bi féete ñu fépp ci doole xasida yi kon dikkaat nañ fii ci émission talaata waxtaane maam Cheikh Ibra muy lu am solo fas yéene ci ànd ak Sëriñ Saaliw kon sëñ Mor kon mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet TS TV kon ñu xam ne émission bi tey sëñ Mor moom lañu ci dalal ngir càmbar doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pasam digganteem ak sëriñ bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe kon sëñ Mor day mel ni point bi ñu bëgg a jiital mooy Cheikh Ibrahima Fall ci tënk rek ci maanaam càllalam maanaam wàllu askanam kon mun doon laaj day mel ni foofu ci lañ bëgg a tàmbalee sëñ Mor. waaw maam Cheikh Ibra wàllu askanam mi ngi askanoo ci njare ci njare la askanoo waajuram tudd soxna Seynabu Njaay soxna Seynabu Njaay ñëpp xam nañ ko ci njare waajuram bu góor tudd Sëriñ Moodu Fall moom it ñëpp xam nañ ko ci njare ba mi ngi ci njare waxi ñu denc bu fekkee waajuram bu jigéen mi ngi fii ci armeeli Tuubaa yi ñu denc waaye maam Cheikh ci ak càllaram maam Cheikh boo ko dee tënk ci càllaram man ngaa wax ne njare la defee léppam ba ni mu jógee ci waajuram dugg ci ku baax ki njare la bawoo waaye maam Cheikh ni ñu ko mën a misaale ci càllaram léppam da di njare moo tax booy gëstu ak càllaram lu ci ëpp ci côté njare ngay dem di ko gëstu côté boobu ci lan la mën a leeralee lu bare
wax nañ ne lu ci ëpp li nga xamee góor maam Cheikh lépp fa la ko defe ci njare waaw tarkal fa la dalay jàng fa la mokkale alxuraan fa la jàngee xam-xam fa la commencé jànge fa la commencé liggéey di topp ay waajuram waaye fa la commencé sóobu yoonu yàlla moom maam Cheikh ba tax na yoonu yàlla woo mu sóobu woon mu dem ci ba sori lool ba xam ci lu kenn xamut gis ci lu kenn gisut daj ci lu kenn dajut waaye mu mel ne yoonu yàlla woo mu sóobu woon dem na ba àgg ci yàlla waaye nag lan doon bëgg daa mel ne gisagu ko woon mu mel ne yoon wi mu jaaroon dem na ba jeexal yoon bi waaye li mu doon wër ci yoon bi ba mu àggee gisu ko waaye jaar-jaar yu bari yooyu mu mel ne li muy wër gisagu ko ba tax na mu génn askanu Njare yóbbaale mboolem lu mu fa amoon ngir wëri ki muy wër muy sëriñ bi waaw ba ni mu ko gisee ak la ca xew kon loolu yi mooy càll rek kon day mel ni daal maam Cheikh boo ko dee xool dan naan maanaam ci njare la ak càllaloom fa la jàngee alxuraan bu wattu ko fa la sóoboo yoonu yàlla itam waaye gannaaw bi nga xam ne sóobu na yoonu yàlla itam nga xam ne maanaam di gëstu naka la mën a def ba àgg fa suñ borom teewul dem na ba xam ne moom mii am na ku mënta ñàkk ci jëmmam mooy Cheikh Ahmad Bamba moom nga tudd léegi léegi nag mu daal di ko sóobu na ngir wëri ko léegi kon foofu day mel ni suñ Mor dañ ci sàkku maanaam dañ ci leerlu maanaam danañ ci bëgg ab yóbbal loolu ñu leeral digganteem foofu diggante boobu muy wër sëriñ bi ci ñi mu doon jaar ak tamit bi mu agsee ci maanaam ci sëriñ bi waaw maam Cheikh jaar na ci béréb yu baree li ñu tuddee ay góor yàlla ñu àgg ci yàlla jaar na ci ñu baree bari ñu takkoo waaye kum ci àgg maam Cheikh am na lu mu lay nattoo loolee mu lay nattu bu ko gisut ci yow dana xam ne kii muy wër du kii ba tax na bu la nattoo lam lay nattu bu ko gisut ci yow day jóge foofa jàllaat ci keneen jàll feneen noonu la ko doon defee di topp góor yàlla yi di ko topp dégg nga ba dégg turu sëriñ bi mi ngi Mbàkke Kajoor wax ne booba xamuloon fu Mbàkke Kajoor féete mu mel ne day dégg wootub sëriñ bi waaye xamul fu ko sëriñ bi di woo ba tax na fu mu àgg dana xam ne fi ñu koy wooyee kat du fii ndax bu doon béréb bii du déggati ki koy woo du déggati woote gi waaye béréb bu mu àgg ba jàpp ne fii la muy gën a dégg maam Cheikh Ibra gi di ko dégg ca kaw di ko dégg tabarkalla waaw di dégg ku fa njëkk gën waaw ku fa njëkk gën loolu yi doon dégg ku fa njëkk gën googu wax nañ ne njëkk muy jóg sax di soobu yoonu di wër sëriñ bi ci yoon bi magam jun naan sëñ Saliou Fall moom la nekkaloon ci tool bi nee na mu ne ko sa sang bi day Ahmadou Bamba feeñ na jamono ci sa xiir waaye nag yaa ko war a wane soo ko wane jiwut man dinaa dem wane ji ko te su ma ko wane jee dégg nga ëllëg loo leen am ci man ci saa ginnaaw ngeen di topp ba tax na maam Cheikh bàyyi mboolem lu mu jàppoon jaar ci yoon yooyu ba ni mu àggee ci sëriñ bi wax nañ ne bi mu gis sëriñ bi mi ngi ko gisee Mbàkke Kajoor la ko gis waaw nee na bi mu ko gisee moom maam Cheikh mi ngi ko fekk ci néegub mi ngi fekk ku baax kii ci néegub ñeenti koñ waaw néegub ñax daal waaw néegub ñax boobu ñeenti koñ waaw bi mu dikkee fekk ku baax bi toog ci digg néeg bi mu ne ko ndongo de ana lu doonal tànk yi mu ne ko xanaa di topp leeru yàlla ñii ne tànk yàlla ba gis ko ci sa kër gi te gisuma fu mu génnaatee daan ne ko nag li fekk gisuma fu mu génnaatee dem du ma génn sa kër gi waaw ba nii ñuy waxtaanee maam Cheikh gisuñu fu mu waxee ne leer ga génn na ba ma toppaat ko kon la mu doon wër maa nga ci kër gi tubaarkalla egsi na moom maam Cheikh bi mu dikkee ne ko ku baax ki ne ko ana lu doon tànk yi mu ne ko xanaa bëgg yegg ci yàlla mu ne ko li ma fiy sàkku day mu mel ne sax bi mu ko waxee wax na ne sëñ bi da koo gàntul ñetti yoon mu ne ko li ma fiy sàkku su fekkee dafay amul wax ma sëñ bi ne ko li nga fiy sàkku am na daan na ko nag jaayante gi ngay jaayante ñun nangul nan la ko waaye na nga xam ne loo fi amul ci yow la
maam Cheikh ca fulla ja daan na ko lu ma fi amul dégg nga maam lu ma fi sàkku te amu ko ci yow la nga xam ne ñoom ñaar ku ne jox na sa morom sart waaw lii bu wonte nañ tamit waaw tubarkal waaw ku nekk te maam teg nga sart daal teg tubarkal waaw léegi maam Cheikh ak ni mu doxalee ci biir kër sëñ bi ak li mu fekkoon ci biir kër sëñ bi ak ni mu jàngalee waatee ci biir kër sëñ bi njàngalin wu bees ak doxin wu bees ak toppin wu bees ci sëriñ bi ak ni fi ñu war a teg sëriñ bi mu mel ne looloo ko fi indiwoon moom maam Cheikh waaye ñoom ñaar moom maa ngi nii yaa may wane rek kon nga xam ne gannaaw bi Cheikh Ibra doxinam boobu muy jàng ba wattu sóobu yoon yàlla ñu xamal ko tamit ne suñ maam Saliou Fall ci saayir xamal ko ne ko ki nga war a ànd ak feeñ na jamono demal ànd jeeg moom wala mu ànd ak moom te bu boobaa di ngeen mu toppi maam Cheikh Ibra diggante boobu mu ñëwee ci sëriñ bi nga xam ne waaxante googu moo dox seen diggante ñoom ñaar léegi nag mu des na kon sëñ Mor maanaam Cheikh Ibra ak sëriñ bi ak njàngale bi nga xam ne Cheikh Ibra bi mu jógee ci kër gi njàngale bi mu bees moom la indi ci daara ci muy njàngale mu doy waar sëñ Saliou Cheikh Ibra wax na ne bi mu dikkee bi mu jébbalu bi mu jubee ku baax ki wax na ne mboolam fa woon ku baax ki na ko loo fi amul yaa ko soppul maam Cheikh na ko lu ma fi sàkku amoo ko ci yàlla dégg bi nga sëriñ bi nangu la njébbalam moom maam Cheikh moo wanewaat aw doxin bu bees tàq bu jëm ci sëriñ bi ak bu bëgg bu bees tàq bu jëm ci sëriñ bi bu ñu xamul woon dégg ak jël sëriñ bi teg ko foo xam ne mosuñoo xam ci mbindeef ko fa teg loolu lépp muy am njàngale moo xam ne maam Cheikh moo ko waroon a liggéey wax na ne sax njëkk muy ñëw ci sëriñ ba maam Cheikh sëñ ma joo paxa mas naa ñëw Mbàkke Kajoor nee na gis taalibe yi seen daal yi ne sol ci biir kër gi ni mu leen di rëbbee mu dem ci ku baax ki ne ko xanaa taalibe yi ne ci kër gi seen daal yi di leen rëbb xanaa Mbàkke yëgoo lool ku baax ki ne ko ma joo paxa de yëg naa waaye ki ko war a saafara saa su dikkee na ko saafara kon sëñ baa ngi leen di jàngal maam Cheikh moo war a saafara nga xam ne maam Cheikh li muy jàngalee sëñ bi en même temps noonu la sëriñ bi di jàngale maam Cheikh waaye maam Cheikh ni ñu jàngalee sëriñ bi ni ñuy sëriñ bi jàngale maam Cheikh moo gën a tar ni ñu maam Cheikh jàngale sëriñ bi waaw ndax maam Cheikh bi mu dikkee njëkk muy dikk sax sëriñ bi daana wax ñu naan mën naa nekk ak yenn sa maanaam daan ànd ak moom di toog ci kaw di ko nuyu di sol mbaxana di kaalaw di def lu leen neex waaye loolu lépp maam Cheikh da ko fee jële bi mu dikkee indi doxalin bu bees tàq ci sëriñ bi waaw mooy doxalin mu mooy waaw wii noo xamante nga xam ne njëkk maanaam ñi jëpp lu si woon sax bëri na waaye boobu daa mel ne xamuñu woon lan mooy am murit maam Cheikh moo si feeñal lan mooy am murit maam Cheikh moo feeñal lan mooy am murit doxalin mu ñu doxe liggéey ci sëriñ bi ak ni mu jàngalee sëriñ bi ba njëriñ ñi waroon a jëriñoo ci sëriñ bi mu ubbi bunt yi ni jëriñoo ba kenn ku ne mën taa jëriñoo ba fi mu ne nit ñi ciy jëriñ nga xam ne kon daal Cheikh bi moom boo dem doxin mu ñuy doxee fi ne maanaam muy ak tali bi rek mën nañ ne moom lañ koy royee dëgg ndax mooy li mu jàngale ko kon ndax kenn ku ne xam na ne laata maam Cheikh daan na nuyoo sëñ bi baax na daan na ko nuyoo ay daal daan na ko jox benn loxo di bokk ak moom ak jotaay ak lépp waaye gannaaw loolu lépp nag maam Cheikh daal moom mooy këpp fi nit ñi xam ne kon loolu bokk na ci li waral sëriñ bi ni ko maam Cheikh rek Ibrahima daan jàngalee moom sëriñ bi noonu la doon jàngalee fii di bi yooyu ndax li tax nag sëriñ bi daan ko jàngale mooy xam na ne moom am dënd la mu sotti waaye nag faaw mu am ku ko tëgg léegi nag ki koy tëgg nag nga moom mënta tëgg boppam ki koy tëgg il faut moom mu xamal jàmm ñi ne kii mooy ki mu war a tëgg mooy ki war a tëgg ndënd mi léegi loolu mooy tax ñu war ko mën a jox wàcc comme li ñuy gis léegi nga xam ne da ngay gis kilifa boo xam ne ci yoon bi dana diw lu mu wax maa ko wax ko lu mu def maa ko def ko jëri ngeen mën ko teg wàcc waayam ngir moom lépp sëriñ bi daana ci moom kon Cheikh Ibra maam foofu la loolu kon sëñ Mor day mel ni ba léegi rek mën nañoo doxal ci Cheikh Ibra diggante boobu nekk gi mu nekk ci kër gi ak laata sëriñ bi di ko yéege boole rek ay doxee sëñ Saliou sëñ bi dane sëriñ bi dane bu fekkee bëgg man nañ koy def waaye bu fekkee topp maam Cheikh lañ koy def ci njàngale gi ñu sëriñ bi di jàngale maam Cheikh kon nit ñi xam ne maam Cheikh lañ ko war a topp daal ne bëgg leen ma dégg bëgg leen Ibra Fall ngir li ma bëgg bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg kon bëgg sëriñ ki bëgg ki ne sëriñ Tuubaa la bëgg
kooku da nga ko laaj nan nga defal maam Cheikh waaye ki ne maam Cheikh laa bëgg bul ko laaj noo defal sa sëriñ ndax xam ne bu bëggee maam Cheikh rek mooy bëgg li sëriñ bëgg li sëriñ ndax maam Cheikh maanaam maam Cheikh sëriñ bi wax na ne bis daa ma si toog di jàpp ne mu ne aka neexoon jëmm ji doon ñaar xam nga dañ naan jënn ji di liggéeyal jënn ji waaye dañ na jënn ji di jaamu jënn ji la wax bi nga xëyee la maam Cheikh di kii jébbalu moom maam Cheikh te sëriñ bi mënut a bëgg lu nekkul waaw léegi maam Cheikh ni ñu toppee sëriñ bi dañ ci xamee ne kon lii luy nuru ak topp la waaye di topp ak jaamal kon sëriñ bi gisuñu yonente bu ko ci yàlla moom maam Cheikh ni mu bëggee woon sëriñ bi gisuñu yonente bu ko bëggee yàlla waaw nga xam ne àgg na sax ba daan wax ni turu Sëñ Bàmba ci nopp bànneex wuru koo ñaareel suñu wax ju doy waay wax ju doy waay maanaam turu Sëñ Bàmba ci nopp bànneex wuru koo ñaareel loolu dañ ciy dégg ne maanaam bëgg gi bëgg sëriñ daa fees jëmmum ba moom maam Cheikh mënut a bëggaat lenn lu dul Sëñ Tuubaa maam jëmmi maam Cheikh mënut a dox maam Cheikh doxatul li fekk jël léppam maam Cheikh jël gi jël léppam jox Sëñ Tuubaa ci la doxe bu dul woon loolu maam Cheikh du dox du connecté maanaam du connecté daal connecté li tax muy connecté moom maam Cheikh mooy bëgg gi bëgg sëriñ bi ak kennal gi kennal sëriñ bi ak ber gi mu ko ber ak ni mu ko daan jàngalee moom maam Cheikh waaw ci bëgg gi wax na ne bis daa am taalibeem boo xam ne daa ma sa siyaare ji sëriñ bi ci gànnaar ba wax na ne maam Cheikh mi ngi woon Thiès nee na bi sëriñ bi siyaare jee ku baax gi bi mu dikkee ci bi mu ñibbisiwaatee ci Thiès ci kër maam Cheikh nee na maam Cheikh dana addoom xetu Sëñ Bamba ngay xëy xoolal loolu xetu Sëñ Bamba ngay xëy nee na ñuy lijjanti di ko lijjanti ba ne ko kat diw sàngam ñii de moo siyaare ji woon sëriñ ca gànnaar ba tax na xet ga mu ko jëlee moom la indaale fii maam Cheikh nan ma ko war a doon bi mu dikkee maam Cheikh daal duy ab bëri ko xoj ci jëmmu jooje xoj ko ci biir bëri la ngir bëgg bi bëggoon si biir xoj ko ba mu tooy xëpp moom maam Cheikh mu seetiwaat di naan ca ndox mi di ca barkeelu naan adoon bu jógee ci Sëñ Bamba ñii lan lay def waaw bu jógee ci Sëñ Bamba ñii lan lay def waaye maam Cheikh bëgg bi bëggun sëriñ bis mooy rëdd wooyu sëriñ bi rëddoon ne képp ku ko jéggi tabbi sawar bi mag ñi dikkee seen pas-pas mayu leen ñu jéggi rëdd wa seen bëgg sëriñ bi mayu leen ñu jéggi rëdd wa seenu kennal sëriñ bi mayu leen ñu jéggi rëdd wa ndax rëdd wi sëriñ bi rëdd ne ku ko jéggi tabbi sawar boo ko rëddee pas-pas boo ko jéggee pas-pas man ngaa amee lu gën a kawe loo foogee wuloon ci sëriñ bi waaye xoolal maam Cheikh bi mu jéggee rëdd bi ba fekk ku baax ci biir dana ko maam Cheikh mu ne Mbàkke mu ne ko xanaa fi ko foo feree toog mu ne ko Mbàkke de fekk naa leen fee ñu toog ak seenu rëdd ña nga naan ku ko jéggi day tabbi safaanu àjjana muy sawar waaye Mbàkke man topp ma la ngir bëgg àjjana waaye topp ma la ngir ragal sawar dama laa topp ngir ak bëgg kon maam Cheikh nii daan jàng lu bëri ci biir sëriñ bi ci doxalin ak pas-pas ci bëgg sëriñ bi ak beer ko lépp rek maam Cheikh ni ko daan jàng boo xoolee sëriñ bi bis waxtaan woowu mu doon waxtaan ak mag ñi nee na muy waxtaan ak mag ñi ci yonente yi yonente yi jaaroon nee na muy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg nee na maam Cheikh daal di ciibatu ci biir waxtaan bi moom maam Cheikh mu ne ana ko ciibatu ñu ne ko Mbàkke de Ibra Fall mu ne laaj leen mu ko lu tax mu ciibatu mu ne ko Mbàkke wax ñu sa bopp ñooñu yi nga fi tudd ñooñu ñëpp boo leen génne woon ci Ibra Fall ñu jeex tàkk te Ibra Fall bi leen waaye jotaay bu ne man cee jàngale jotaay bu ne man cee jàngale moom maam Cheikh wax na ne sëriñ bi bis mas naa génn fekk fere yi toog mu génne ay kaas ak baraada bi ndikkee fekk man ñu toog mu ne leen xanaa day jox leen ngeen barkeelu ci kaas yoo xam ne rasulillahi moo ci doon naan te bëgg ngeen ko mag ñu ne ko waaw Mbàkke
nee na ko baax ki ne leen rasulullah damaa gën a si woon ma ko doon attaaya te ci kaas yi laa ko doon berne daal ne bismillah ma xeralee ci kaas yi ngeen barkeel nee na ko baax ki daal di xer ak kaas daal di jox kenn ca mag ñi kookee daal di naan daal di sant sëriñ bi na ko jërëjëf Mbàkke mënoon na noo dund ba dee te du naan ci kaas yi rasulullah naan daal na ko jërëjëf Mbàkke daal di sant ba yegg suuf nee na ko baax ki daal di xeraat beneen kaas joxaat kenn ca mag ñi kookee naan daal di waxaat loolu yi daal na ko jërëjëf Mbàkke mënoon na noo dund ba dee te du naan ci kaas yi rasulullah naan daal na ko jërëjëf Mbàkke sant moom it wax na ne maam Cheikh ca biir jataay waaye bu baax ci bi mu àggee ci maam Cheikh bi mu xeeree ba jox maam Cheikh Ibra maam Cheikh Ibra daa jël kaas bi ak attaay bi dëggu ci biir suuf si dugub bi ci biir suuf si nee na ko baax na ko Ibra Fall ana lii dum mu ne ko Mbàkke day man damaa bokkut ak ñi nga xam ne buñ gisee lu bokk ci rasulullah fàttali bokku maa ñi nga xam ne buñ gisee lu bokk ci rasulullah fàttali waaye maam Cheikh jamono june ak ni muy jàngalee sëriñ bi waaw mi ñuy jàngal sëriñ bi kenn du ko fàtte waaw sëriñ bi danga koy tëddaale di koy jógaale di ko doxaale di ko toogaale di ko waxaale nga xam ne ci tënk mën nga ne chibre mbooleem loo xam ne sëriñ bi da ko wax yonent bi wala suñ borom ci cofeel ak bëgg mën nga ne fa leen sëriñ bi teg ñoom fu ko raw wala nga ne foofu la chibre teg sëriñ ndax fi nga doon leeral léegi mën nga ne sëriñ bi nee na mahabbatil muxtaara sayidina bil maxaani wal ahlina wala walada muy bëgg gi ma wóoroon a bëgg li mu wax ne wallaahu ahbabtu rasulillah waaw kamaa bihi jaa rasulillah tabarkalla bis sëriñ bi daa ma sa woo ma ñi ne leen Cheikh Ibra day la kat dale ca cati kawaram ba ca wewu tànkam lu ko metti ci yaramam liggéeyal naa ko teg te nit ki mënut a liggéeyal ku mu bëggul kon Cheikh Ibra lu ko dal rek bëgg sëriñ bee ko rek moo ko yóbbee te loolu mooy li ma la kullee ci ibada xam di moom xaalafa nii abaar mooy maanaam fibre maanaam foofu la nekk ci sëriñ bi fi nga xam ne sëriñ bi fa la nekk ci suñ borom ak yeneen bi maanaam foofu la fibre nekk ak sëriñ bi ndax moom li ñu jàpp mooy sëriñ bi dafa lebal ñële dafa lebal ñële ñu war koo fay te kon moom moo war a fay wala boo nga ne ñële lañ leen war a fay te mënu leen ko fay jaar nañu fay ko yàlla sëñ bi ko fi nekk léegi nag foofu mooy fi nga xam ne fa la fibre doon nekk kon sëñ Mor mën ngaa gën a kii waaw xam nga suñu seet bi maam Cheikh daa yaatu maam Cheikh dafa yaatu fi ni maam Cheikh diine daa dugg ci biiram yonent yi dugg ci biiram alxuraan dugg ci biiram mboolem luy ak xibaar daa dugg ci biir maam Cheikh ndax loolu li koy firndeel mooy fi ni ne boo nee gëm naa yàlla faaw yàlla natt la ci sa xol ba xam ne ngay wax dëgg la wala dëgg mooy yàqulu na bef waaye maa lay sa fii xulul bi faaw ñu xool ba xam ne ngay wax dëgg la wala dëgg yonent yi boo ci gëmee ñëpp weddi ci kenn weddi nga ñooñu ñëpp alxuraan boo ci gëmee yëpp weddi benn saar ba ca des weddi nga alxuraan yëpp diine tamit noonu kasaat léegi nga xool maam Cheikh muy jënd jëmm soo weddee jëmmam ji suñ bàmm ne la boo weddee jëmmam ji safaanu àjjana ñel na te diine loo ci weddi it safaanu àjjana ñel na waaw kon boo gëmee yooyu yëpp it te gëmoo maam Cheikh mel ni nag gëmoo yooyu yëpp ndax yooyu yëpp daa dajale ci biir maam Cheikh waaw nga xam ne loo jàpp ci diine te jëppoo ci maam Cheikh mel na jëppoo dara waaye boo jàppee jëmmi maam Cheikh ji di dox aw doxi na mel na jàpp nga yooyu yëpp moom maam Cheikh ndax fi ne mbooleem maam doxinam day résultat am njàng doxinu Cheikh Ibra day résultat am njàng maanaam njàng day wasila jëf nag day xaay léegi nag Cheikh bi ci boppam man nga ne xaay la ndax li ñu wax ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar maanaam julli day tere lu ñaaw ak lu ñu sib kon résultat julli mooy lan mooy mbooleem loo xam ne ay ñaawteef la ñaawteef yi jëmm ñaawteef yi jikkoo ak ñaawteef yi jëflante ak doomu aadama ak yoo xam ne doomu aadama dañ koy sib ci jikkoo ak ci jëf ak ci wax yooyu mooy résultat julli léegi nag yooyu yëpp da ngay gis ne soo dee xool da ngay gis Cheikh Ibra yooyu yëpp da koo complet maanaam da koo dem day noonu complet yooyu yëpp li ko ëmb mooy ak njub waaw te ak njub mooy lépp mooy yoonu Cheikh Ibra mooy yoonu Cheikh Ibra ndax foofu sax ma ne na ci wax ne am na jëmm ju ñëwoon ci sëriñ bi ba jëmmi jamono mu ne ko damaa bëgg nga yeewi ma daal ndax mbokk ga daa mel ne xaw nañ maa yedd ci ànd gi ma ànd ak yow ma bëggoon nag nga ñaan ma nee na sëñ bi nag jéñ ko ab kamil nee na bi mu jàngi daal ne alif laam miim zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan suñu ne ko mën ngaa yem foofu
daan na ko njub googu de alxuraan bu alxuraan jeex njub dong mooy li ci mooy li ci am solo nga xam ne boo ko xasee def doonte jàngoo ko it yow mën nañoo wax ne xaayab alxuraan yow ca nga ne maanaam ca nga ne dëgg la nga xam ne bu fekkoon ne alxuraan maanaam aw yoon la boo xam ne day digle dëkk ba mu jëm fii bi moom da nga naan ci dëkk ba moom defar ne dëgg la ci dëkk moom ngay teere ji ca moom ngay teere ji nga xam ne day teeruwaay di wéeruwaay nga xam ne kon dañ ci xam ne kon maanaam li sëriñ bi bëggoon sëriñ li mu bëggoon ku ca ne Cheikh Ibra doo nga ca nekkoon waaw li sëriñ bi bëggoon bu fekkee am xel la lu ñu jëfam xel Cheikh Ibra rek am xel la bu fekkee doole la Cheikh Ibra rek amoon doole ja bu fekkee lu ñu dox jëm la Cheikh Ibra doo nga ca dox jëm ndax bi leen sëñ bi daan na wax ne taalibe bi bu yeewu bu am xel moom gën a bu jàng dëgg la wax nañ ne bis sëriñ bi moom ni muy jàngalee Cheikh Ibra rek moom sëriñ ku baax ki daa nekkoon bi mu nekkee gànnaar bis maam Cheikh Ibra seet si ko woon ko gànnaar bi mu dikkee astafurlaa Jolof ci Jolof bi mu dikkee ku baax ki na ko maam Cheikh woote bi yàlla gën wootu nit nee na maam Cheikh Ibra na ko Mbàkke yàlla woowuma man yaa ma woo déggal maam Cheikh waaye sëriñ bi la koy natt fu ne waaye fu mu ko natt rek Cheikh Ibra dajji ko waaw mu ne ko boo woote bi yàlla gën nit ba mu nit mu ne ko yàlla woowuma Mbàkke yaa ma woo ku baax ki na ko Cheikh Ibra damaa bëggoon de kër gi nga lakkaatal ma ba képp ku jaar si biti du gis ñi si biir nee na Cheikh Ibra nekk ci liggéey booba diiru ñetti fan nee na ci ñetteelu fan bi ku baax ki di julli tisbaar bi mu julli ci biir julli gi wax nañ ne ku baax ki jamono yooyu ni tolloon ci xaaru lépp lu mu lay def loo ba julli jot boo ko bëyewu dem julli bu dikkee fa nga tolloon dana ko yàq ñu dajjalooree génnee ko kër gi wax na ne bi mu julli toog saan maam Cheikh Ibra nekk ci liggéey ba tasanteeg liggéey bi di noppi nee na ci biir julli gi moom ku baax ki mu dégg am riir xam nga maam Cheikh bu daan dikk ci sëriñ bi am riir la àndaal waaw am riir la àndaal nee na ku baax ki nag bi mu jullee ba noppi ne ana loolu ñu ne ko Cheikh Ibra day nekk fii ci ginnaaw nee na ku baax ki daal ciy mën a Cheikh Ibra ciy mën a Cheikh Ibra daan ne leen bu ñëpp mel na moom du ma sonn ëllëg waaye loolu dañ ci xamee ne kon maanaam mboolem bi nga xam ne sëriñ maanaam sëriñ bee ko bëggoon moom sëriñ mboolem bi mu bëggoon maam Cheikh dong moo ko def waaw maam Cheikh dong moo ko def ku dul maam Cheikh defoo ba tax na mboolem ñi nekkoon ci kër sëriñ ku ci nekk bëgg ngaa mel ne maam Cheikh Ibra te maam Cheikh Ibra bëggut mel ne yow waaw léegi loolu noo ci jàngate ñàng li ñu ci am rek mooy waaw ku ci nekk dafa am lu tuxoon a jóg waaw ngir ñenn ñi ak feel wala nangam moom nag sëriñ bi képp moo doon yitam waaw mi ngi mel ne bunt bu ñu doon daj am xomb bu ñu daj kenn ku ne ñu jox law yat ne la lii mooy saw yat boo dikkee dóoral benn yoon su dajee ko jàll maam Cheikh bi mu dikkee bi mu dóoree moom xomb ba daa daal di dajee ba xam ci ne bunt ba xam ci ne moom mooy ubbi doo ko dugg ci njariñ bi maam Cheikh doo nga daj bunt yi ni jariñoo ci sëriñ bi yëpp maam Cheikh ko daj ba tax ñu mën a jariñoo sëriñ bi waaye njëkk muy ñëw ci sëriñ bi njëkk muy ñëw ci sëriñ bi bëri na ñoo xam ne seen ñu ngi woon ci sëriñ bi te amugoon woon dara waaye la tax ñu am dara ci sëriñ bi ginnaaw maam ndimbalal maam Cheikh la mooy dajji gën dajji bunt yi tubaarkalla sëñ Mor tubaarkalla leer yi am na solo lool kon xëy na li des suñu temps daa xawta bari ñu tënk rek ci foofu ñu résumé ci foofu muy wax tënk ci ab biir mooy loolu moo wax ne maam buntu boobu muy leeral nga xam ne moom sax mooy baabul muridiin nga xam ne moom mooy buntu yoon wi buntu nag alxuraan sax li mu ñu ci diggal ñëpp xam nañ ko waatu buyuuta min abwaabihaa mooy kër balaa nga ci tàbbi foofu da ngay jaar ci buntu bi la ko def ab buntu nag pas-pas la akub taalibe akub doxalinu ndax bi muy ñëw ci sëriñ bi fekk na ko fanweer ak juróom-ñeent mu mottali leen ñeent fukk te fanweer ak juróom-ñeent yam fekk mu mottali leen ñeent fukk ñooñe moom mu ñu tudd noonu mu tudd waaye xëy na jëfam ak pas-pasam ak fa mu teg sëriñ bi mooy ni yàlla def sëriñ bi moom noonu la def sëriñ bi looloo ko mën a may mu mën a doon baabul muridiin te loolu mooy wal mutimmu zawil islaami yow ma daa mi man bi kaan lil islaami iseerul foofu ku nga xam ne ne sëriñ bi mu ngi fi ñu ñëw Umar Xattaab ci raaja naan moom mottali saxaaba ya ñeent fukk waaye chèvre yi day duggaale ci biir bëy boobu kon si moo daa mel ni lu ñu dese ci temps bëreetu waaye nga mën a waaye maam si loolu lépp mu def tax na sëriñ bi ne ko
tax na sëriñ bi ne maam Cheikh day sànni naa ko foo xam ne foofee junni at boo fa doon jógee di wàcc ngir laal suuf du tax sax mu jege suuf si ngir ni mu doxalee moom maam Cheikh di doxalee mu réy waatul bu yóote boobu nga wax nga xam ne mënoo dugg ci nit te jëaroo ci bunt bi kon nit dañ cee xam ne nit mun nga jëriñ ci sëriñ bi te jëaroo ci maam Cheikh mooy buntam waaw léegi kii tabbi si ci yoon bi ci maam Cheikh lay jaar daa tax doxaloo bu yóotal xayra bu yóotu xataa ndax boo bëggee maam Cheikh moo naa la kooku nga ne man la diw loo fi damaa bëgg a waaw mu ne la dikk si te loolu mooy xataa testasilu mooy ngeen yëglu waaw kon maanaam suubu yoon wi da nga koy jaar ci fibre ba mu ne la yow kan nga ne ko mooy diw mu ne la bismillah wato sallimu waaw sallimu tabaarakalla sëñ moom tabaarakalla waaye sëriñ bi gis nga fi mu ne diine dafa am ay ponk si sëriñ waaye sëriñ bi moom bi daa indi ay ponk muy sifaatu saadix moo ré di def ci saa arbaxatu muy ñeent yooyu di maam Cheikh Ibra nga xam ne ponk yi mu ne boo ko bëggee jëfe yow jaaree ci maam Cheikh muy jaaree lu gaaw nga xam ne boo jaaree ci fibre da ngay yóbbaale ñeent yooyu yëpp daa yóbbaale ñeent yooyu te ñeent yooyu li tax mooy dañuy ragal ku waru dañuy bañ nga defee ne noonu la fekk na nga def lu xaw fa tiraar waaw bañ ko waru waaw kon fibre ku bëgg sóobu sëriñ bi te maanaam bàyyi ko fi rek la la dal ca ba ngay wuti yàlla nga yonent bàyyi ko sëriñ bi moo lay dalaat bi nga wutee sëriñ bi bàyyi fibre mooy li xayri rabbi wala xayri muntajab yu saaxu mun sax dafa yër waxta jab mooy ku wuti yàlla ak yonent bi te jaaroo ci man sëriñ bi ñu ne la route baax kon tamit ku wuti sëriñ bi te jaaroo ci fibre mënees na la am route baax kon sëñ moo say kàddu yu mujj mën nga waaw si teer yu noo ngi santaat sëriñ bu baax a baax ci talaata ñi nga xam ne moom ngeen fas yéene dundal saa su ne waxtu wu ne ci heure bi waaye lépp di ko jëmale ci maam Cheikh maam Cheikh nag daa nekk ku yaatu koo xam ne moom xëli bi maam Cheikh xëli bi waaw maam Cheikh moom xëli bi waaye ñi ñaan sëriñ bi dool leen a tawfeexal dool leen a kàttanal ba li ngeen yéene liggéeyal maam Cheikh Ibra ci talaataan ji lépp maam Cheikh defal leen ba mu koy seen jot talaata nag léegi daa am valeur waaw talaata moom léegi ñu ngi koy dund ndax talaata ku ñàkkoon bay rek moom talaata maam Cheikh Ibra def ci moom xorom def ci moom bës moom talaata wax nañ ne talaata kenn déewu ci sanc kenn déewu ci fasub sëy kenn déewu ci daloo moom talaata dafa gaafoon déewuñu ci fóot mujj na am sax lu dul toog déewuñu ko ci def moom talaata sangu sax déewuñu ko ci def ak jàpp julli yooyu rek lañ ci daan def togg jàpp julli moom talaata kon talaata du ñàkkoon valeur lépp ak Cheikh waaye talaata daa daw daa xam fi affaire yi xewe mu daw dem ci maam Cheikh ne ko mu ngi mel ni zéro rek bañ ko ñàkkale ko la mu daw laxatu ci un waaw mujj di diis kalla sëñ kalla kon mbokk yi ñu doon teewlu ci seen site TSTV seen site internet TSTV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ndokkeel te di leen ziar bu baax te di leen cant bu baax a baax di leen sant ak gërëm ci topp ñi topp seen site internet TSTV ñu leen di jox dig daje ci beneen émission ci talaatay Cheikh Ibra di leen ñaanal tawféexi borom Touba yal na leen ko defal te defal leen ak taalibe te defal ñu tawféexi ñëpp di roy Cheikh Ibra ci darajay borom Touba kon nu ngi leen di nuyu di leen di sant bu baax di leen wax wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah. La ilaha illallah.